nga xool nii. xaaral rek may xool ñaari téléphone yi am nga sens. lan ngay xool bu bees dañ may jëndal beneen. lan nga bëgg. 20. laalal 11 ba si kanam rek. man maay waxi 20. non da ngay laal 11 ba si kanam. ko xaw a rey moroomam. non yow. 30-0 ci match lu mastam. loolu bëri na di da nga wàññi bii. waa bébé am na lu ma la bëggoon a wax. bii la nga bëgg. dafa am sama benn voisine bu dëkk fii nii. mais keroog bu ma ko rombee woon may dem marché. daf maa gisoon mu ne man dama koo neex. te moom fu mu dëkk daa wéet léegi day bëgg ñëw ci kër gi muy fréquenté fii. ah bon. waaw. lent naa la ko wax. sois sage. da nga moytu bu baax. dëkk bi léegi dafa changé. nit ñi yamatuñu. bàyyil ni nga mel. non déglu li ma lay wax. kii dafa maa nuru ku baax oui ma nit ñi yamatuñu. te yow da nga jël ñëpp def leen ni sa bopp. parce que yàlla kii nuroon na ma ku baax na bébé yow tamit nag. sa naïveté bi ngay bàyyi te ngay xippi sa bët di xool. non wax ma na nga dof su ma la waxee lii nga wax ma lee. parce que yàlla kii nuroon na ku baax. waaw baax na xam nga man yow lépp loo bëgg rek neex na ma. bàyyi la xel mu ñaaw d'ailleurs moo ngi fi sax xaaral ma woo ko ma présenté la ko dégg nga. ok. ñu ko jàppee comme suñu bopp rek àdduna mu solo. waaw baax na. nit ku bàyyi këram ñëw di ñëw sa kër kooku amoo fay. yaa wax de lépp loo wax rek man d'accord. xaaral ma présenté la ko. ah bon. waaw. d'accord. ñu ci sama Tabara. salaamaaleykum. Aleykum salaam. ça va. Présente mon mari monsieur Fall c'est Tabara. Tabara ça va. ça va bien. ba yaa ngi si jàmm ba. maa ngi si jàmm ba. ah sama bébé daf may wax say wax rek. maa ngi nii macha allah ni ngeen toogee nii dafa nice. dégg nga ko. tarkaar la. merci beaucoup merci bëgg naa lu mel nii daal. Tabara ngi nii nag. Tabara. sama voisine bu baax a baax bëgg ma jàppee ma kii nag mooy sama xarit. ok mooy sama lépp. mais yow yaay sama deuxième xarit actuellement. am nga xarit bu baax nag. yow moo xam naa dinañ gën a waxtaanaat incha allah. amul benn problème mais kontaan naa ci lii nag. dina la neex daal merci beaucoup. bëgg naa loolu. wuy ma yaa ngi attaaya na attaaya bi gaaw nag. bu la dara métti. merci beaucoup raf cet. waaw man attaaya de. oui elle a l'air gentille. Tabara. Elimane wàcc nga. waaw maa ngi door a wàcc nii. ça va. ça va alhamdulilah. mais non Nafi de génn na. depuis 10 heures nag. dama génn mu génn. ma yow ba nga ni mes la ne mes moom it. léegi kan mooy togg añ bi. kuy togg ku dul man man damay togg xam nga ne. Nafi de bi nga ne meng la ne mes. ok. naa ni muy sëyee de neex. ok c'est bon. baa ma jàll ci biir. mu ngi noonu neexut a dégg mes rek. jéeg boo xam ne rek dem man. waaw Taba ñaaña. man damaa jommi. moo jàng bu la capp-cappal nii. sa bu la bu baax. waa gis nga fi daal bindu xadda moom fi génnee taalibi Serigne Babacar Sy bi borom Diva création. nga bëgg a bëggal tey monsieur moom mari ndax bëggal tuuti Tabara la ñoo sonn ci xuloo bee xeex ay man li muy wax lan la. li nga sañse nii ay waay boo ko sañse woon ci ku ko jar. Ilimaan tey toj na kër gi. daa wax ba xalam. Ilimaan lu muy wax. moo ma jaaxal. man nag bi nga génnee noonu génn bu ndaw boobu. Ilimaan ñëw lu mu waxul da koo fàtte tey ci kër gi. man damaa def 30 minutes. muy yow dafa dem jënd ji samay ginaar pour ñëw toggal ko reer. toj na fi demee ne gaynde boo gis yàpp. di wax rek ak fëgg yëkkati dënn lu ne wax na ko. de Ilimaan dama yaakaar dañ kaa yàq na Tabara. doy na waar de jànk loolu de moom Ilimaan lii il faut mu jóg ci dañ koy yàq lii du jikkoom. est-ce que du ay mbokkam astafurlaa. dama xamul lan laa war a wax. moo ma jaaxal Ilimaan de fi mu ne jànk mer na mer boo xamante ne boo nekkoo ili danaa la gaañ. tax ma romb ko ci salle bi di ko nuyu wuyu ma sax. waaw du la wuyu moo tax ma ko taral calme-toi noppi maa ko taral ba mu taal waaye Ilimaan tey jii. yàlla baax na.
baax na kon. mais xanaa ma gisee ak sama bula tey dana xaw a dal tuuti sourire. Souleymane da ngay man maa nam ay reetaanam. dafa am gis. léegi dimbali ma rek xoolal léegi yow damay jëndal ma mburu ma préparé reer. man tey mer na de tey jii toj na fi. garaawul bu ma gisee ak sama bula rek dootul wax. jàng mu test bi def luy nii waxal ma dégg. tere. Tabara jaaxle naa nag ndax man Elimane man Elimane waxam rek. ni ma ko bañe li muy bari wax day wax rek. ak ni nga jongo maa nii boo amut ak ñoom doom soxlawuñu la ci sëy nii lañ mel. nii lañ mel. est-ce que nekkul loolu tamit. man damaa xam ni man defuma ko dara. waaye léegi man lan laa koy wax te man laaj na ma da nga changé ma ne ko si ñi may sentir sama yaram daa mel ni grossesse la. léegi lan laa koy wax lan xaw ma ko sax. xanaa nga muñ. xanaa ma bañ kaa wax dara de. wax dara bàyyi noonu mu sedd. lan laay def. denc ko ci tuwaale rek. fii. waaw wala nga jox ma ko ma teel la ko indi. yëpp loolu dara am lu métti yow dinaa ko denc. ngeen la wax. man daf ma ne dafa ëmb. ëmb maa indi test bi test de grossesse jox ko mu def mu nekk 1 point trait. yow la ngay wax ni man sa réponse mooy yow ëmbut. ëmb. non. ay man maa waaroo sekk. kon Nafi man la bëgg a teg dil. teguloo dil nànk sax nag. Nafi dina xam ne man du ma moromam te fii la may fekk. lan la wax mama. mais dafa ma ne que ay boppam day métti ak ay xaw ma biir yu affaire de noonu. ma xamala leen nag yaram buy diis bopp buy métti loolu yàgg na ci jigéen mais ëmbul dërëm jotu ko ay man maa waaru ma xamala leen nag bu ko yëgee maa la wax yi ma lay wax yëpp du baax ci man de. non t'inquiète pas. yow da ngaa dalu loolu sa problème moo tax lu ma dégg rek du ma la ko bëgg di wax. amul problème. ay waay kii ay ëmb waay. Tabara Tabara fan yii yëpp yow laay seet. maa ngi. Tabara yow kër gi ngay fréquenté fan yii lan nga fay def. loolu jar na tekki ay verre yow nag xamoo sa bopp gàll bi may fréquenté nga may laaj lan laa fay def. Tabara xam naa la te xam nga ma gis nga yow fépp foo dem mission moo la fa baax. dafa leer. gis nga loo bandi benn nag bandi naa ko fukk teg te xam nga woo bu baax gis nga ñaar ñooñu seen sëy mënoo koo tas dama bëgg foofu nga teggi fa sa tànk nga sinon man naa la kalaate. koy kalaate man. yow de bis ba ma kalaatee say daali démb ak say daali tay ak say daali masaaya yow xamoo sa bopp de man ngay kalaate yow ku la ëpp su la sax mënumaa kalaate waxuma la ak yow xale bii gis nga fi ngay fréquenté rukk bi ngay fréquenté noonu aka ma koo xam bis ba ma kalaatee dootoo ko defati. dootoo ko defati na bandi téeméeri junna yoon. loo bandi benn bandi naa ko 10. ba booba